daa dogal ndox mi day génne fu ne di ñëw nga xam ci comme nii lañ ko fekkee wax nañ ne lépp loo xam ci ni waaye aajo woon na ko ba faj ko ci ndox mi suñ borom dana la ko defal na nga ko bëggee waaye loolu nag bu amee nañ xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi nga xam ci moo ñëwoon fii ci àllub Mayombe bi ñëw fii ci àllub Gabon bi te tubaab bi indi woon ko fi ngir sànki ko sëriñ bi bi mu fi ñëwee li mu fi liggéeyal yonent bi li mu fi liggéeyal boromam tey moom la ko boromam fay ba nga gis taalibe Sëriñ Tuubaa yi nii ak jullit yi nga xam ci ñoo bokk nekk Gabon ñëw fii nii fas yéene dem Mayombe dem saytu yi bërëb ba nga xam ci fa la sëriñ bi nekkoon fa lañ ko yóbbu woon ngir sànki ko mu liggéeyal fa boromam ba la ko fa boromam fayee asiru malaray nasiru wasanadani هناك أسير مع الأبرار حين أسير وزن رداني هناك أسير مسير مع الأحياء لله بالنبي وما لي لخير الله حول مسير يسير بي التذكر الذي غادني إلى كريم عليه معلوم يسير سكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور نصوري وتأييدي ويسير الردى من الواسع الوهاب فهو النسير أميري لدى سيدي ومكسي وسيلتي حديث wax gis nga murid yi Baay Faal yi ndeysaan ñi ngi jóge fii ba Libreville ndeysaan dox ay kilomètres yu bëri ndeysaan ci àll bi waaw lépp rek ngir liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waaw maanaam fii mooy Mayomba waaw béréb bi la sëriñ bi nekkoon ak nasaraan yi waaw day bërëbu Cheikhuna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ndeysaan waaw di doog a yegg si rek ndeysaan defar suñu yëf maanaam waaw jéem a raxas ndab yi seetlu café yeeg yu demee noonu rek raxas ndab yeeg lépp rek parce que sant ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waaw di ko jaajëfal di ko sant di ko bëgge xam nga ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yaram sonnoon na fii lool xoolal bërëb bi seetal ma lii lépp fii lañ ko kiwoon gaa yi abandonné lañ dem bàyyi ko lépp daal ndeysaan église baa ngi nekk noonu waaw moo di nag tey ñoo dawee ay kilomètres yu bëri ci àll bi ndeysaan ñëw pour defee fii guddi ajuma
waaw bu defee fii guddi àjjuma gis nga ñu ngi doog di agsi xewlu ba pare ndeysaan parce que ne la wàccoon ci suuf fii ak ñoo yéeg ak moom rek yóbbu ko ci kaw fii suñ kër yi ne foofu la soldat si demoon teg fi seen base nga xam ne kenn mënut a romb fi ba yéeg ci kaw te jaaroo ci biir soldat xam nga kon loolu man boo fi tëjee nit ay atit te booba nit ku ñuul ni mu ragal tubaab moos xam nga ne kenn ku ñimee ñëw jaar ci biir camp bi ni da ngay wuti ci sëñ ba te yóbbuñ la beneen ba des tamit ña ngi ko téye ca labbe te labbe tamit may ñu woon nit ñi maanaam seen biir couvent boobu nga duggee fa la neex moo tax doo xoolaat ci benn barab bi juróomi at yoo xam moom ci boppam moom libroon na ci boppam digganteem ak boromam waaye nag nit ñi ñoom libru ñu woon ci moom waaw moom sëñ Tuubaa moo tax na dañu wax ni fii nii lañ ko téye woon ba benn jamono ñu bi ñu fi sàmbaloo ba ñëwee benn tubaab boo xam ne Congo la jóge fii ne nii diggante Pointe Noire ak fii daanaka soriwul dara Pointe Noire daa jege mi ngi nii maanaam booy li nii ngay seen nii ci kaw boo dee ba ci kii bi boo taxawoon ci pont bi di nga ko gis mooy océan Atlantique ba moo jaar na la ci kaw moom la ñuy wax océan Atlantique léegi lii nii nag jëm ni moom la ñuy wax le base Bagnon wala fleuve Bagnon ñoom ñaar ñoo taqaloo dañoo dem ba laalante foofu moo tax sëñ bi di wax Mara Jël Bare ni ñaari ndox yooyu likkaloonte léegi nga xam ne dañ koo jëlee ci océan Atlantique bi topp ko ba indi ko fii wàcce ko fii yéegal ko fii bi nga xamee nag toog nañ ba mbir ba mu mën a am waajoo ju jóge Congo daan gaare si fii ak bateau ñëw daan ni gis naa ci biir ndox bi xeer woo xam ne buñ ko fa sànnee su ndox mi jógee rek da koy mëdd moo ki bagaasam man bu ngeen bëggee mucc ci moom daal mën naa ko teg sama gaal yóbbu ko foofu sànni ko fa moo ki bagaasam dootul leen gis lu bokk ci moom léegi nag bu mu waxee loolu ñu ko bisimilah ñoom yàkkam nañ lu ko yóbbu léegi am ko ni nag sénégalais bii di door a ñëw buñ ko fi bàyyee loolu jëf jooju ni mu ñëwee bu demee Sénégal da ko net li kooku mooy Samba Laobé Ndiaye fekk dañ ko jële Jolof moom it indi ko fi ñu boole waale ko ak Samba Laobé nag ñoom ñaar teg leen ci gaal fii wër ak ñoom nii gis nga dëkk bi ndox mi da koo wër benn partie ndox ma daa jaar na la ci ginnaaw dëkk bi benn partie bi jaar kon dëkk bi amul fenn foo mën a jaar wala di jëm fenn maa bu dul bi léegi nii daa am pont waaye ca jamono amul pont bag rek la boo xam fii ngay taxaw bu 18 heures jotee heure bi daanaka lu ci tegu dootoo dugg ci dëkk fi ngay fanaan ba suba xaar ndax dootoo amatul bag dara dootu dem fanaan naa fii man ñoo fanaan naa fii ndax mënatunoo dugg te ki bi tëj na amatoo lu fa yóbbu nga fanaan fi ba ëllëg léegi nag ñoom bi ñuy jëlaatee sëñ pour di ko yóbbu wiir wi dañoo jël gaal gi def ni wër dëkk bi ci ginnaaw ndax partie bi jaar ni mi ngi jëm ndindi dëkk bi mu yàqu dëkk mi ngi ci Congo daanaka la sasoloo mi ngi fii soriwul léegi beneen wet ga nekk nu ne nag geneen laf bi maanaam moom mooy yoon wi nga xam moo jël Congo ci lañ ko jaarle ak gaal daw nañ lu war a man ci niñ waxee 12 heures de temps te booba jamono xam nga gaal yi ci navire yi ay kii lañ ay wiir yooyu waaw voilà nga xam ci kii daal lay daw ci affaire amul woon ni moteur yi essence ni yu gaaw daa yeexoon ñu teg ko ci daw ak moom lu yàgg ba ci xeer woow ñu sànni ko ah mooy wiir moom la ñuy wax wiir Mor Faasa Diouf am nañu ko xam ci fii wala boog am nañu ko ci xam moom ñëw na ba fii toog fi 1 mois ndax sëñ Tuubaa ko feeñu ni ko demal ma maayom Mor Faasa Diouf moom ñëw na toog fii ay weer ba benn bis ci lay door a gisee benn waay bu ko jël ci gaal fii mu war koo fay 70 000 mu yóbbu ko ci xeer woowu ñoom waa dëkk bi la roche lañ koy wax roche ci waxu tubaab mooy xeer yu xonq yooyu kii nga xam ne day maase nii rek du dëkk waaye nag bu ci gaal jubalee day toj gaal kenn ku ne xam ne ni wiire ci tubaab boo waxoon nit ni ko wiir muy daw rek ba jàng ni ko wiiral ngir bañ gaalam toj soo ko répété rek mooy tokki wiir léegi nag baatu wiir boobu nag maanaam moom ndox mi moo jaar na wër dëkk bi ci lañ jaarloon sëñ bi ak gaal yóbbu ko ba ci xeer woowu ñu teg ko fa mais waaye nag débarcadère bii suuf nii nag fi lañ ko jëlee woon ci gaal yóbbu wàcc gi day leen wax sax yi leneen boo ko foo ko teg du wàcc jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba bu ngeen deful nag ndox bi day nax bu ngeen tax ngeen tax sëñ Cissé sëñ Séni pour a tax nga noonu te ndox bi daf xaw doy waar da ngay kii ndànk maanaam weñ bii nii lii moo fi def ci lu bokk ci débarcadère bi ci lañ ko wàcce woon maanaam waaw maanaam lii moo fi def ci weñ bi lii dafa lekkoo lekk gis loolu ne daanaka lii moo fi def lii ni maanaam fii la débarcadère bi noonu fii la sëñ bi wàcce woon ndax ndox mi dana ci baax non foofu baax na
bu ko indee fii Mayumba fi la wàccoon ndox bi ko gaal ko fi indi fii la ko wàccoon. écrit beaucoup en arabe Cheikh Ahmadou Bamba laka sukru wa ridwanu minni wa saïdi raqibun atidun fil jazirati Mayumba. C'est les écrits du Cheikh. Il dit que je prenais des gens qui sont sur mes épaules, je leur prenais témoin que lorsque j'étais là où l'eau m'a entouré comme un jazira, c'est-à-dire un île, presqu'île de Mayumba, je prenais ces anges-là comme témoins que je n'adorais que Dieu. Je ne vais pas vraiment offenser personne. Ça, c'était des écrits de Cheikh Ahmadou Bamba. Et beaucoup d'autres. Cheikh Ahmadou Bamba, il a dit que si je ne partais pas à Mayumba, vous, mes adeptes, vous devez regretter de m'avoir connu. Chers pèlerins, Mayumba, c'est la ville de Cheikh Ahmadou Bamba. Il a vécu des années ici. Il est reparti. Il a eu l'inspiration qu'il a eue ici à Mayumba. Et quand il est reparti d'ici, il a écrit ses enseignements. Et parmi ces enseignements, comme vous nous le disiez tout à l'heure, il y a des enseignements qu'il a écrits, ou du moins dans sa tête ici, à la ville de Mayumba. Pour nous, Gabonais d'une manière générale, et pour nous, citoyens de la ville de Mayumba, Cheikh Ahmadou Bamba fait partie du patrimoine de Mayumba. Parce que dans le monde entier, la ville de Mayumba est liée au nom de Cheikh Ahmadou Bamba. C'est-à-dire qu'on ne peut pas parler de Cheikh Ahmadou Bamba sans faire référence aux années qu'il a passées ici à Mayumba. En ce qui nous concerne, nous, citoyens de la ville de Mayumba, nous disons qu'il faudrait que nous préservions cet acquis. Nous préservions cet acquis en le matérialisant. Cheikh Ahmadou Bamba a vécu ici, mais malheureusement, il n'y a aucun signe visible et palpable qui dit que Cheikh Ahmadou Bamba a vécu ici. Notre souhait a toujours été le même, que ici, à Mayumba, peut-être ici, sur ce site, qu'il y ait au moins une pierre ou une stèle qui matérialise le passage de Cheikh Ahmadou Bamba. Je suis ici depuis 2008 et j'ai vu et je sais que chaque année, il y a des pèlerins qui viennent ici à Mayumba pour se recueillir ici, sur ce site, un site qui est doublement symbolique parce que c'est rare dans le monde de voir que deux confessions religieuses cohabitent sur un même site. Alors il nous appartient de préserver ceci et de matérialiser cet acquis-là. J'ai été à Touba, j'ai eu la chance d'aller à Touba. Comme le disait M. Mbeng tout à l'heure, j'ai été accueilli comme il disait un prophète. Les gens venaient me toucher comme si j'étais l'envoyé de Dieu. Ceci montre que Mayumba est vraiment la ville de Cheikh Ahmadou Bamba. Beaucoup de pèlerins viennent ici. Aujourd'hui, vous êtes ici. La caravane est ici. Il y a presque 50 personnes. C'est vrai, vous avez dit tout à l'heure, M. Ben, monsieur le chef de délégation, que vous avez dormi ici à la Belle Étoile et que vous vous sentez vraiment investi, comment dire, d'un nouveau pouvoir. C'est vrai. Mais demain, ce n'est pas 50 personnes qui viendront. Il y aura peut-être 1000 personnes qui viendront ici à Mayumba.
comment est-ce que nous ferons pour accueillir ces 1000 personnes? Est-ce que ces 1000 personnes vont toujours continuer à, dormir à la belle étoile? Lorsque je me suis adressé au cheikh à l'épaule, quand je suis allé à Touba, j'ai dit qu'il fallait que quelque chose se fasse ici à Mayumba. Non seulement l'érection d'une stèle, mais qu'il y ait des infrastructures ici à Mayumba pour canaliser l'afflux des populations, des pèlerins qui viendront ici. Magadu bu wér man ba jëwal sama ndënd mi te kañ nag borom Tuuba kay boole ñépp daan magadu bu wér man ba jëwal sama ndënd mi te kañ nag borom Tuuba kay boole ñépp daan ba fuuri ki kaang ak ñépp ne jàng fi jariñ mu seexal ku jàngul aw araf ñu ni moo fi daan ba buuri wolof ne liin yor ku ci bañ du wéy mu farte gi leen ak seen yëf ñu ni moo fi daan ba ñun yàlla ne nun buntu yàlla ya noo ko yor mu far dox fu kenn foogul ñu bokk ni moo fi daan ba buuri Tuubaa bit ne nu mos waaji noo ci des mu yëm mu ni gar fit yëpp dem ñu ne moo fi daan mu xëy digul déggul fenn koy baj bajee ka bañ mu ñibbi këram daanaana misnu wani hada fa asuli ilmi wa dini wa dadi bi saluhat bi unabi lanasni min wasani lil mustafa inda بالناس مرتبة تحلو المراتب نسيت والمكان الله فضله علما وجل الله ولا يكون له mbar na kenn ku ne dégg na waxi sëñ Tuubaa ju siiw jooju ci bayit woowu nga xam ne moom la naan fustu la daa galwaa wa inda baafali bi maa bixi uniru ku la maa fali maam leeruk àddina bépp daal ci ñaari dëkk yi la ko sëñ Tuubaa làqe bu ko defee nag kon sëñ beet kenn ku ne xam na ni Mayumba la saxoon juróomi at jóge fa am ñaari at ci biir dëkk fii la ko maam Seex Anta fekkoon sëñ Mon Njaay Joob ak sëñ Mon Lo Dagana ci dëkk bii di Lambaréné maanaam fii la bawoo woon moom sëñ Tuubaa daal di dellu Sénégal maanaam ci 1902 muy dëkk boo xam ne daal wax dëgg yàlla dafa wax ni fii la nekk ba àgg ci yàlla la mu doon wut ci yàlla yëpp ba mu agsee fii la ko amee muy dëkk boo xam ni digganteem ak yoonu murit histoire bu am solo yu baree bari am na ci ndax dëkk bi boobu moo gënoon a xumb Mayumba bi mu fi ñëwee mu doon dëkk bu wettaliku boo xam ne waa jooju nga xam ne moom moo doon ñëw ci sëñ Tuubaa di ko wëndeel jaas ji naan ko nag ma moytu ndax man sama maam moo doon sànq wàll yu fi daan ñëw moo leen daan faat sëñ bi ni ko du ma ña sa maam daan faat te yow it doo sa maam yooyu histoire xew-xew yooyu yëpp fii ci dëkk bii la amee woon mu doonoon dëkk bu am solo boo xam nii ci ginnaaw jëm ci géej gi jëm ci ndox mi moo doonoon rue de commerce mu doonoon barab boo xam rue de commerce boobu doonoon foo xam ne moo doonoon seen lu mel ni seenu marché doon fa xumb gënoon a xumb ci dëkk bi ak yooyu fii la ko tubaab boobu fekkoon jóge France ñëw ñuy peinture garab bi dëkk bi mu doon kilifa ci moom mu doon kilifa lool ak ci dëkk bi mu ñëwee nag moom ci lañ waxee ni bi mu ñëwee rek dafa daan ni jubal si ci sëñ Touba bi mu ñëwee si ci moom ubbil ko kanamam lool wane mbégte lool ñëw dekk daa am mbokkam mu ko xamaloon ni ko kilifa gu baax ma nga ca dëkk boobee boo demee loo bëgg rek mën koo sàkku ci moom bi mu agsee nag mu won sëñ Touba xol bu laab ak kii won ko ni ko daal man wax dëgg yàlla bég ci yow ak soxla rek moo tax may ñëw sëñ bi tamit daal di fas kanamam bi nga xamee dem na ba moom ci boobu mu naan sëñ bi am na ay barkeel yoo xam da koo bëgg a jox bi mu ko bëggee jël suñu borom xamal ko ni ko munoo jël luy bawoo ci ñoom di ñëw ci yow sëñ Tuubaa delloo ko moom mu yaakaar ne sëñ bi daa mer fekk de sëñ bi merul waaye daa amul ndigalul boromam ci jox leen teg moom ci ay yëf muy fii ci Lambaréné moom mel nañ daal ci tukki Gabon ci histoire li ci ëpp lu ñu xam ci ay xew-xew li ci ëpp fii la xewee ndax Mayumba moom juróomi at yi sëñ Tuubaa kenn xamul woon ci moom dara waaye bi mu ñëwee fii nag ci la tàmbali di jaxasoo nit ñi fii la ko sëñ Abdoulaye Ndour moomu fekkoon yor gaalu géej jóge Ndar Abdoulaye Ndour moom bi mu fi jógee moo dem gis Cheikh Ibrahima Fall ca Ndar ndax sëñ bi dani ko ndax Ndar googu xamoo fa sama taalib bu ñu naan Ibrahima Fall mu ni ko dégg naa fa aw turam waaye xamu ko mu ni ko boo ko delloo gëstu ko ba mu delloo ba gëstu ko moo ko jox lettre bawoo ci sëñ bi ginnaaw bi la sëñ bi
bindulu ay lettre xam ne sëñ bee ngi fii daan na jëlee ay addee ca Ndar di ko dugal ci ay bërigoy tabax bërigoy dénk yu njëkk yooyu ñu di ko teg ci gaal Abdoulaye Ndour di ko indi mu boole sëñ Ibrahima Thiam ak Ibrahima Basel ak moom ñu ñëw fii fekk sëñ Touba ginnaaw bi ab taawam bu ñu naan Fallilou Fall sax sëñ Touba boole na Cheikh Ibra boole na ko ak Abdoulaye Ndour moomu ak maam Ibrahima Thiam ñu ñëw fii am na fi at ak sëñ Touba ba ca déwén sa ci lay door a ñibbi mooy Fallilou Fall moom nga xam moo demoon 1914 ca guerre ba nelaw fa moom mooma ñëw na fekk si sëñ Touba fii ci Lambaréné bu ko defee daal kon Lambaréné daal moom dëkk la boo xam ne li ëpp daal ci lu ñu xam fii ci Gamo ci diggante sëñ Touba ak réew mi fii la amee ndax Libreville ñetti weer rek la sëñ Touba am te ci barab bii la nekkoon ci mbaar barab bii fii la sëñ Touba nekkoon barab bii fii lañ ko doon dajaleel weccet woowu ñu ko doon jox muy xew-xew bu rëy boobu nga xam tubaab bi da koo dajale mu mel ni ku ko bëgg a gàcci jël weccet woowee ba nga xam ne bi sëñ bi jëlee mbuus ma mais dóor ko moom moo ko porté plainte ci tribunal militaire bu nekk fii Njole ak fii ci géej gi war na toll ci juróom fukki kilomètres foofee fa la sëñ Tuubaa wuy si woon fa la gisante ak Samori Touré mu mel ni daal fii daal moom dëkk juddoo suñu maam aadama mu bañ suñu borom wàccee garaat seytaane mu ne ko nag doomu aadama yi tax ngay wàccee sama garaat dinaa boof ci digg yoon siraatam mustaqiima ba nga xam ne li nga bëgg ñoom prends ton souci là mooy amulay daal de ana daal yéen min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymaanihim wa an samaa'ilihim waaye wala tajid aksarahum shaakiriin waaw suñu borom na xamoon nag inna ibaada laysa laka alayhim sultaan am na lenn samay jaam mënoo ci ñoom lenn loolu nag aaya boobu la sëñ Tuubaa jël bind ci araf par araf mu def ko bayit mooy ay simillah hinda jéewal Serigne Touba rek ko liggéeyal di ko bëgg ba faw rek yow loo gisee yoonu Mayumba bi comme Mayumba lañ jógee jaar fii Mayumba depuis démb ba léegi xaw ma ñaari fan yi yëpp ñi ngi nekk ci lii Mayumba tur bi boo ko déggee Mayumba day mel lu yomb waaye jegewut sax fu muy yomb wér na ñun daal nañ santaat Serigne Touba Mayumba gi taw féexe na ñu di ko tëj ci fii ci Lambaréné gi suñu paree daal dellu libre da nga xamaat dëgg li sëñ Touba doon daj ndax ba fi ñu toll nii téeméeri at ak nangam ci ginnaaw ba tey taxul mu yomb ndax buñ dee wax ci xarbaaxi sëñ bi baatin dégg yu baax waaye nan jéem a xoolaat ci njàmbaar ko sëñ bi ak ngor ga ak maanaam doon dëgg jàmbaar ak li mu jànkoonte lépp maanaam murid yi nañ ci xoolaat bu baax jéem a jaar ci yoon yi rek dem xool li sëñ bi doon daj ak fa mu nekkoon ñun ñi fa fanaan doon mbooloo rek ba mu guddee maanaam kun ci newoon wàcceel ci xur yi rek doo dem kon mel na moom képp mu nekkoon fa doon liggéeyal yàlla liggéeyam bu réy bi li ñuy réy yëpp neen li mu am foofu la ko am foofu la ko suñu borom defee mu mel ni ab jant kon nag nan fexe di jaayante yokk suñu pas-pas bu mu métti ñu jàngante yooyu coono bàyyi fi lépp di dem ba yegg foofa maanaam ngir gën a xamaat kan mooy sëñ Touba ndax baax na ñuy wax sëñ Touba sant sëñ Touba waaye baax na waaye ñu xam suñu ñu dajoon lépp ñu xam jërëjëf ñu ngi fii tam Lambaréné boo ko ci bërëb yi nga xamante ne jaar na fii la waxee li laay xat wa sant hinda galwa kon baax na bu ñu jógee Mayumba ñu jaar fi tam siyaare jaar ci mango ron mango yi nga xam ne daan na fi wàcc di jàpp di ci fasaale fépp fu ab jullit mën a nekk fu ab taalib sëñ Tuubaa mën a nekk ñaan suñu siyaar Mayumba bëgg na ku fa dem xam ne sëñ Tuubaa lam dajoon kenn mënu ko rek déedéet fa mu nekkoon moom dong moo fa nekk dëgg la ndaxte barab ban bokkoon fanaan bi ñëpp kenn ku fa wàccoon si ñun bàyyi la fa ñaari fan yaakaar naa ne dina am leen loo yëg bi bokku teg doomu aadama yi dëgg la sëñ bi nag moom ñu bàyyi ko fi lañ toll ci juróomi at moom dong mu nekkoon maanaam bu doon kenn ku koy dimbale ci dara ku nga xam ne tubaab yàlla la tubaab yi sànq ko lañ bëggoon dëgg la kon bu demee tey ba liggéeyam bi xéwal yëpp baawaan saawaan murid yi di ko jëriñoo dëgg la mu ñu wax jërëjëf sëñ Tuubaa jërëjëf sëñ Tuubaa wax dëgg yàlla dem gi ci jamono yi rek yomb dëgg la xuma laa ci jamono yi bi sëñ Tuubaa dëgg la kon ñu ngi sant sëñ Tuubaa bu baax baax dëgg la jërëjëf sëñ Tuubaa Lambaréné ji it jaaroon na fi mbaar mi la nekkoon mango yi leen wax ne daana fi jaar di déggu ci dex gi di jàpp di fi duy satalaam ñun ñi nga xam ne suñu borom baax na ñu ñëw Gabon bokk ci ñi nga xam ne suñu borom baax na ñu dem ba Mayumba ñëw fii ci Lambaréné ñu sant sëñ Tuubaa bu baax baax di xam ne loolu yombul du njàmbaar koy may it sëñ bi mooy wooteel boppam kum foo da nga dem dëgg la bari nañu nit juddoo na ci yoon wi màgg ci ba faatu ci te demu fa dëgg la ñun buñ suñu borom baaxee même doon ay tout tànk la ñu dem fa sëñ bi nekkoon liggéey bu réem boobu ñu sant sëñ Tuubaa bu baax baax jërëjëf sëñ Tuubaa ñaan nag suñu borom lépp luñ ci doon yàlla suñu borom defal allahumma amin jërëjëf islam bis bu mel ni bisu Serigne Touba bi 4 millions de pèlerins fépp doomu aadama yi dafa jóge di ñëw ci l'islam amul ci menn réew amul ci àddina bépp kon yàlla fay na ko waaye nag danoo wax ni képp koo xamante ni sa borom dogal na ngay jox ku yegg wala fa nga bëgg mu yegg fa nga xam ka fa joti man la faa yeggale
loo ko jox mu yeggale ko Sëñ Tuubaa yegg na ci yàlla yegg na ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo tax ñu jël suñu lépp jox ko barke Xaadimu Rasuul moom it la mu waxan ak yàlla diggante woon ak yàlla suñu borom ak Seydina Muhammad matale na ko Mbàkke yàlla na yàlla dimbali moo tax ñuy tànk ci topp ci ay tànkam di ko siyaare ndax fépp foo xamante ni deman na fa ku fa jaar siyaare suñu borom defal la xëyra malaam defal la ngeen gi mind defal la xëy ngeen gi pay àdduna ak àllaaxira loo fa ñaan yàlla may la ko kon nag yàlla na yàlla defal julli jàmm def ci réew yi jàmm def ko ci sunum réew def ko ci réew mi mu nekk ci suñu borom defal ñu xéewal def ko ci Gabon def ko ci Sénégal ci barke Cheikh Bamba ci def ci jàmm ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp salaatu wasalaam ala rasulillah jërëjëf suñu Xaadim